Jewle tikna ati yene kay xey la fo seen ñu faram fàcce ko ubbil ma journal bi ki yene kay xey kay moom lañ taf natalam fekk ko ci le quotidien nama ministre de la justice manam jawriñ ji ñu denk wàllum yoon muy Ousmane Diagne en tout cas nga jëg nga ñakay kërëw ci samedi gi daal ci assemblée def na fa discours bu am solo jëmale ko ci kay nga xamante ñoo fi amoon muy ay boom ci le passé oui exactement en tout cas daal la ko dale ca 2021 ba 2023 képp koo xamante def na fi violence yo bo nga xam ne yoon mu ngi sa kaw moom Ousmane Diagne waay daw samba kon de ku yëbbu soo tëddee nga xam ne doone la parce que yoon mu ngi sa kaw moom Ousmane Diagne jawlin bu ñu dénk wàllum yoon mu continuer di wax la ko dalee ca boom ba ñu boomam kooku de Mariam Sagna képp koo xamante ne yow tàq nga ci mbir mi nga laara nga ci soo yëbboo nga xam ne prison moo la yoon te dëgg-dëgg kay looloy dëgg ki jàpp ne loolu nekkul dëgg muy li nga xam ne moom lañ fëccee ne xañ ci la ji bàcc li mi jaaj mooy ko kii di Moussa Bocar Thiam moom daal en tout cas nee na kii ñu bëgg a def ci la di bàcc li mi jaaj du dëgg te du yoon te moom antu ci loolu jaay doole dëgg la ba noppi nag jël ay mesures moom Moussa Bocar Thiam daal di koy tëgg waaw ca dëgg Vox Populi nama gis nga ki la di Moussa Bocar Thiam en tout cas moom la muy demandé ki la di bàcc li mi jaaj expert waaw bu Ndakaaru la mu koy demandé daal mooy mu def ab recours fas yéene nag jëlaat ni nga xam ne te ni ak geleefam la bàcc li mi jaaj yëg naa def recours xanaa kay loolooy neen ko gis nga décision bi nga xamante ni moom kookee di préfet bi jël na ko moom Moussa Bocar Thiam nee na mënu ko accepter parce que du liggéeyam moom daal en tout cas mosu kaa gis nga recours bi nga xamante ni moom bàcc li mi jaaj def na ko mën na kaa indil dara maanaam ab solution en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaay ak moom bàcc li mi jaaj daal fi mu nekk nii mu nga tëddee njaaxaar naay de di xaar nag ana lan mooy xew awa baax na ubbil yéene kaay bi di Vox Populi nga fekkaat fa nataaluk ministre de la justice moom jawriñ bu ñu dénk wàllum yoon en tout cas nga jëg nga ñàkkaay keroog daal moom waxati na jëmale ci ñi nga xamante ne ñii ñoom la seen famille daal di woon gaayu ci li nga xamante ne nii mooy événement yi fi amoon diggante 2021 2023 waaw mu ne ñi nga xamante ne ni daal seen famille la ñu en tout cas suñu yóbboo seen xel daal parce que lépp loo xamante ne laale nañu ci képp koo xamante ne yow yaa ko def laal ak commandant yëpp ñoom dinañ leen tëj de waaw prison yoon dina leen topp ba noppi nag tan leen moom ministre de la justice bu yemoon foofu rek mu neex dafa continuer wax jëmale ci ñi nga xamante ne nii waaw ñoo disparaître muy Didier Badji ak kookee di Fulbert Sambou mu ne yoon fa sénétat tiji enquête xool ana fan la wala ti mujj ak i gëtam ana fan la wala ti mujj ak i gëtam kay moom la yéenekaay bi daal di xëyewaat mu wàllum covid 19 xaalis ba ana fan lañ ko dugal ak nañ ko daal di jëfandikoo moom ministre ñi dénk wàllum yoon waaw wax loolee tamit ke saalikat yi nañ ko saytu xool ana lañ ko daal di jëfandikoo ci wan anam ana nañ leen ko daal di def waaw waay ndaw samba yoon gaa ngay commencé leer ba ne nañ ko ñimbi di moom la yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di xëya Sud Quotidien uppil ma yéenekaay ñoom daal assemblée nationale lañ bëggoon mooy tas li nga xam ne mooy conseil économique social et environnemental ak ba ca tegu waaw ñaari constitution yooyu daal nguur gi ci boppam moo sàkkoon maanaam président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo taxoon sax ñu woo leen ci samedi gi waa ci plénière goo xamante ne nii waaw lañ ca nemmeeku mooy vote gu métti maanaam biir assemblée soo jëlee 134 députés ñoom daal voté nañu wii ña des 8 ya maanaam ñoom daal dañoo contre 2 ya daal xamuñu fan lañ wante teewul président lam bëggoon daal na koy am muy supprimer ñaari constitution yooyee kon fi mu nekk nii bépp alal xaalis boo xamante ne day jëma ci foofu day ñëw ci askan bi xëj na ci de waaw lii commencé naa neex de ubbil yéene kaay bi les échos naa maa la commencé neex xëy moom la yéene kaay daal di xëya mu nekk ministre bi nga xamante ne moom dañ ci wàllum finance maanaam joxe alal ak loo xamante ne ni daal di aju moom moomee de ministre ba budget daal nañ koy yokk maanaam dañ kaa doublé su nekkoon 400 mu nga ca 800 milliards kon kay fi mu nekk nii ku yóbbu woon soo fekkente ne ca liggéey dëgg nga fas yéene way su yóbbu woon nga préparé ndax ministre bi dégg wàllum finance budget daal dañ koy yokku maanaam ca 400 la nekkoon léegi yóbbu nañ ko ca 800 milliards ak lu teg waaw waay naw samba yéene kaay naa ma kon kay ana lan la ñuy xaar fi mu nekk nii finance jeunes yi ngir rek ñu mën a continuer way seenuk liggéey fi ñu toll nii dëkk bi si boppam moo bari ay chômage ñoo xamante ne nii saa yu xëy rek gis leen ci mbedd gi la ñuy laaj ci ku du ko joytu moo dik liggéey jeunes yi waaw sonn nañu de awaay ndaw samba xanaa pexe dina am lu yàggul dara ay inchallah kay la nguur gi di ñaan ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom daal fi mu nekk nii la mu gis tambere to dak ca moo dik liggéey te CEDEAO awaay ndaw samba ci 66e anniversaire boo xamante ne nii waaw lañ ta daan feete mooy ab réunion ñi nga xamante ñoo dirigé maanaam ouest africaine ba ci Sénégal gi ci la daal di bokk moo tax njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ràññeeku na fa lool ba ca sax waa CEDEAO ci seen bopp ñoom doo ko daal di félicité tey daw rek amul arrêt foofee ci Abidjan tey moom président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waneti na fa xar kanam de waaw waneti na dëgg na gaynde la ñoom waa CEDEAO daal ñoo ko daal di fi dee nag ko ba noppi ñoom waa CEDEAO la ñu bëgg te def ko mooy approuvé ab création boo xamante ni ñu wàllum tribunal lay doon ngir rek ñu daal di atte ko nga xam ne mooy Taha Jama way ndaw samba caatu 1998 ba 2007 kon yoon dina ko daan de en tout cas daal nga jëg nga jàkkaay CEDEAO ci boppam daal approuvé na ko te fas yéene nañ kaa tabax foofee ca bitim réew foofu ca Gambie biir réew mi wala bitim réew
réew baax na ci baax boo weesu baax kay moom la source wa daal di xëyee ubbil ma yéene kaay bi naa ma en tout cas nga yëg kañ kay Pape Thiaw daal fi mu nekk ni mooy coach su Sénégal waaw kay ndey ba ci diplôme yoo xamante ne moom jël na ko moom mooy di source wa def na cay jàngat xoolal ma nga diir etu yéene kaay bi di source wa passe 8 ba ca 4 moom daal yéene kaay moom la daal di xëyee ak kookee di Barthélémy Dias daal fi mu nekk nii daa lay tegal nii si toogoon ci nen du toj ndax ka tiitàng goo xamante ne moom Barthélémy Dias nekk na ca ba ñàkk ñaar ba ca assemblée gañ ko raje waaw yow peeti ko waaw ca tribunal ba ne ka fokkati Barthélémy Dias ca toogaay googu la daal di nekk frank laayu ba noppi nag cër goxo ba daal di koy dar ca gëmeñ ga way daw samba lii mooy waaru dëgg waaru la def jommi ci waaru ca dëgg kay moom la mandat daal di xëyee muy Amadou Ba député ca jàmm ak njëriñ ca biir assemblée nationale waaw moom da en tout cas daal leena fi mu nekk ni ñun suñ bëggee gagné li nga xam ne moom la ñuy xeex dañoo war a booloo ndax kat booloo mooy doole ba noppi nag fas yéene annoncé jëmale ci li nga xamante ni mooy radiation bi ñu fas yéene def Barthélémy Dias fokkati li nga xam ne mooy maire bu Ndakaaru moom waaye Amadou Ba nee na lii du ko nangu te duñu ko nangu en tout cas daal li nga xam ne mooy ram ñi ñëm ci ñàkk gi mooy ab attentat boo xamante ni suñ ko daal de bàyyi fii ci Sénégal dina jur jëye de Amadou Ba wax de du man waaye ndaw sàmb dëggat kaay ma xamal la moom Amadou Ba ci boppam noonu la daal di jaale rek daal di la talal loxoom opposition bi waaw kaay leen ñu booloo nekk benn ki fas yéene booloo Sénégalais yi nekk ñu nekk benn mu jox leen xibaar bu neex mooy Birame Souleye mu nekk jawriñ ki ñu teg wàllum pétrole ak la ca daal di ajo wàllum éméta moom moomee di Birame Souleye Tall la annoncé na de nee na li nga xamante ni mooy électricité lu jëm ci wàllum courant la ca daal di aju daal fii ak fan yu néew dina wàññeeku ci Sénégal parce que suñ sukkandikoo ci xam ne mooy wàllum mine yi ak li nga xam ne mooy pétrole gi daal xel mën naa dal en tout cas daal alhamdulilah kon xel mën naa dal ñi seen xel dalul kañ bu ñu dajaloo fas yéene jël en Quraanul Karim di ko jàng moom la yéene kaay bi di Scoop Quotidien daal di xëyee ubbil yéene kaay bi nga fekk fa lu toll ci 24 villages yoo xamante ne ñoom la ñuy jooy moon càccum jur gi maanaam folto fetaay foofu ca diwaanuk Sédhiou ca village bu ñuy wax Sansamba en tout cas daal ka yëg kayakaay dajaloo nañu ca fas yéene jël Alxuraanul Karim ñaan ca ngir yàlla musal leen ci li nga xamante ne nii mooy càccum jur gi metti na di métti kay bu jëkkiteew moom la l'Observateur daal di xëyee ubbil may yéene kaay nga fekk nataalu couple goo xamante ni ñoom ñëpp ñoo daal di faatu ci lakk gu métti ju am foofee ca ñag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un noonu la demee couple bu faatu ci biir lakk gars yi yàlla na yàlla daal di oyofal suuf seen kaw gars yi ba leen fàtte abonné partager commentaire ngeen wax seen xalaat naka ngeen gisee vidéo yi jaa ngeen jëf ñu yendoo jàmm